sénégalais yi nag tàmm na nit ku rey nit ñu naan dafa dof wala dafa yoroon kayiti dof te kooku ma nga doon doxi ay li ma dégg ci ma nga doon doxi soxlaam di def la ko neex kon nag nan ko teg ci yoon te bàyyi layal bi bakken ci bakken la nanu bàyyi caaxaan yii te bàyyi ca ñàkk solo yi ñuy def nit dee waajuram taxaw fee di ko layal wala kenn taxaw fee di ko layal naan dafa dofoon wala dafa nangam paaka képp ku koy jël di ko jëm nit dofoo nanu bàyyi caaxaan yi ku ko def dañ laa war a teg ci yoon te bàyyi caaxaan yii képp koo xam ne da nga nekk da nga dof doo jël paaka di ko jëm nit wala nangam ak nangam nan ko bàyyi wala bu doon dafa dof sax ñoom waroon nañ ciy jug takki loxam ndax ñun sëriñ si am nañ loo xam ne mën nañ koo def ba waxtu wun la ko defalee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam boo doon jamee paaka wala ngay dóore insha allahu taala sa loxo nii lay def doo ko yëkkati mukk di ci def di ko kii bu doon xamoon ne daal waroon naa mën a jug ci loolu def ko wax dëgg yàlla waaye bàyyi ba lii xew nga taxaw naan dafa dof wala wérul loolu wax dëgg yàlla ay caaxaan yi képp la nanu bàyyi caaxaan yi jërë ngeen jëf mbokki internautes yu 5M TV Sénégal ci topp gi ak bàyyi xel gi saa bu nekk comme niñ ko baaxoo di defee di seeti borom xam-xam yi jëmm ji jàpp naa ne miin ngeen ko ci scène bi mu di Serigne Mouhamed Diop borom xewal saa bu nekk ñuy seq ak moom waxtaan ci tolluwaayu réew mi ku ne xam ne jamono ji réew mi tàng na lool dégg ngeen ray yu bari yi nga xam ne actuellement mi ngi am ci réew mi tax rek tey yu ngi fekkat ko ci këram fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy tolluwaayu réew mi xam naa duñu guddal dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi Serigne bi ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Seexuna ñoo ngi lay del nuyu bu baax te di la siyaar te ñaa siyaar mbokki jaay bi yeeg mbokki jullit yëpp rek jërëjëf. macha allah Serigne Mouhamed Diop borom xewal tey nag bëgg nañoo yaatal lu bari ci li nga xam ne actuellement moo di tolluwaayu réew mi ndax jamono ji ku ne xam ne ray yu bari na lool fan yaa ngi dégg ay ray foofee ca diwaanu Malika waaye itam tey jii fii ci diwaanu Touba ñu nemeeku ay ray yu bari yu ñaaw yoo xam ne actuellement Sénégal yi jaaxal na leen lool. sëriñ bi ray yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku sëriñ bi ban jàngat nga ci am ak ban message ngay lancé ñi nga xam ne actuellement ñoo nekk ci pouvoir bi. sëñ Seexuna maa ngi ñaawlu réewum jullit boo xam ne reyante képp la ñu def loolu maa ngi koy ñaawlu bu baax a baax wax dëgg yàlla rafetlu ma ko wax dëgg yàlla waaye nag man sama gis-gis képp ku rey ñu rey la looloo yoon wax dëgg yàlla. peine de mort daal lu war a ñëwaat ci réew mi la wax dëgg yàlla gëm naa ne loolu képp ko mën a saafara ndax léeg-léeg nga gis yenn ray yoo xam ne tayif képp la da ngay wóor na ne kii ko def moo ko tey wax dëgg yàlla te jàpp naa ne képp koo xam ne xam nga ne boo faatee nit ñu jël sa bakken yaakaar naa bu ëllëgee lépp looy def di nga ci bàyyi xel insha allahu taala wax dëgg yàlla daal loolu daal peine de mort daal jàpp nga ne su ñëwaatoon ci réew mi ray yi dina wàññeeku. sëñ Seexuna peine de mort képp moo mën a saafara jàngoro ji fi nekk ak mbooleem xeeti ñaawteef yi nga xam ne ñoo ngi ci réew mi loolu peine de mort a ko mën a saafara insha allahu taala gëm naa ne waxtu wu ñëwaatee ci réew mi lu bëree bëri dina saafarawu insha allahu taala ci kàttanu yàlla ak mbaaxam waaw jërëjëf nga nekk Touba nga jékki-jékki xëy dégg ñu ne dañ fay rey benn femme bu yooju turu Yëmma Njaay moom nag ñu ne rakk jëkkëram moo ko faat sëriñ bi ba nga ko déggee ban réaction nga am ci loolu en tant que dëkk bu sell bi Touba ñi fiy rey ay nit. sëñ Seexuna loolu de du lu fi xew lu bees lu fi xew yàgg na fee xew li may wax rek ku rey ñu rey la daal loolu lu war a ñëwaat ci réew mi lay waaye nag koo koy rey njaayeen boobu noonu dama jàpp ne moom lu mu tay la sénégalais yi nag tàmm na nit ku rey nit ñu naan dafa dof wala dafa yoroon kayiti dof te kooku ma nga doon doxi ay li ma dégg ci ma nga doon doxi soxlaam di def la ko neex kon nag nan ko teg ci yoon te bàyyi layal bi bakken ci bakken la nanu bàyyi caaxaan yii te bàyyi ca ñàkk solo yi ñuy def nit dee waajuram taxaw fee di ko layal wala kenn taxaw fee di ko layal naan dafa dofoon wala dafa nangam paaka képp ku koy jël di ko jëm nit dofoo nanu bàyyi caaxaan yi ku ko def dañ laa war a teg ci yoon te bàyyi caaxaan yii loolu nañ ko bàyyi ku doon dox yi soxlaam di def léppam nga naan dafa dof nanu bàyyi caaxaan yi dañ soxna nañ ko teg ci yoon bàyyi caaxaan yi ma dégg ay mbokkam nee nan mosuñoo gis ndaa dof maanaam mosuñoo gis benn mandargam def ci moom ndax gis nañ muy tabax ak jubale ay yaayam ak baayam maanaam te itam baayam bi nga xam ne moo ko sukk jur ginnaaw bu mbir mi amee kenn woowu ko ndax loolu nekk na loo xam ne lu ñu war a sëñ Seexuna loolu jëf ju ñaaw la mbir bu xewee da nga am noo ci war a doxee waaye li ma dégg ci version yi nga xam ne baayam joxe na ko
nee na baayam bi ko jur sax bi ñu koy denceeg yooyu yëgu ci dara da koo dégg loolu lu ñaaw la wax dëgg yàlla yor doomu jàmbur gannaaw yàlla ci yéen ci seen njaboot ci la bàyyi ci la ko faat ci la bàyyee ko kon loolu la ca xew mooy mën a la ca mën a xew daal mooy ak rafetal képp waaye lu mën a xew daal nañu teg ki rey ki def jëf ju ñaaw ji nan ko teg ci loxo yoon te bàyyi wax yi dafa nangam ak nangam nan ko bàyyi sénégalais yi tàmm nan waxtu wu nit faatee nit ñi waajuram génn wala lu ko jege génn dafa dof wala dafa wéra di xel loolu nan ko bàyyi képp koo xam ne da nga nekk da nga dof doo jël paaka di ko jëm nit wala nangam ak nangam nan ko bàyyi wala bu doon dafa dof sax ñoom waroon nañ ciy jug takki loxam ndax ñun sëriñ si am nañ loo xam ne mën nañ koo def ba waxtu wun la ko defalee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci kàttanu yàlla ak mbaaxam boo doon jamee paaka wala ngay dóore insha allahu taala sa loxo nii lay def doo ko yëkkati mukk di ci def di ko kii bu doon xamoon ne daal waroon naa mën a jug ci loolu def ko wax dëgg yàlla waaye bàyyi ba lii xew-xew nga taxaw naan dafa dof wala wérul loolu wax dëgg yàlla ay caaxaan yi képp la nanu bàyyi caaxaan yi macha allah sëriñ bi lii demee pour ma ko sax macha allah sëriñ bi macha allah sëriñ bi dégg nga kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko mu nekk nag loo xam ne métti na ko lool ndax en tant que koo xam ne dafa dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba gis mbir yu dewaar yi xew ci réew mi ba egsi ci dëkk bi xam ne Serigne Touba maanaam fi la tëdd ak njabootam mu nekk loo xam ne lu ñaaw la waaye sëriñ bi xam naa duñu guddal ndax sa temps bariwut dañuy dugg ci li nga xam ne yaa ngi koy baax askan ndax dégg naa ci sa biir wax nga ne bu fekkee daa am ko xam dafa dof bay def mel noonu mën nañu ñaan ba loolu dañ sëriñ bi ci wàllum ñaan dañ bëgg a dugg ñi xam ne actuellement ñooy seetaan bëgg nañu seet ndax am na ñoo xam ne actuellement dañuy seetaan bëgg ko leen seetal mais duñ ko am ndax ñiy seet dañoo bëri te itam ñiy naxee dañoo bëri sëriñ bi wàllum seet noo koy defee. sëñ Cheikhouna fii xam-xam dafay nekk te sunu borom dafa dogal samay maam ci xam-xam ak faj aajo yi doomu aadama loolu dañ cee matale seenu cër ba mat sëkk sunu borom ma leen ko cëréel te man sama lépp nit ñi doon bàyyi caaxaan yi tey ñaanlu ci alquran ak karim ndax alquran a gën a wóor lépp lu waay mën a nekk di ci ñaanlu alquran a gën a wóor ndax wanu nasilu min alqurani ma huwa sifaun wa rahmatul lil muminina sunu borom dafa wàcce alquran ngir muy saafara jàngoro jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen ñi kon alquran a gën a wóor te man damaa bokk ci nit ñi nga xam ne alquran bu demoon ba nekkatul ci benn téere waa bokk ci ñi nga xam ne damaa mën a gëmm di ko bind bu nekkatul ci benn téere dama ko mën a bind moolaat ko tegaat ko nit ñi di ko jàngat ak téere yi sëñ Tuubaa yi kon lu baree bari dama ko wekk sëñ Cheikhouna seet ki nga xam ne daf ko yitteel man dama bëgg képp koo xam ne bëggoo xam ci say mbir dara bul ñëw ci sëñ Mouhamed ne ko seetal ma ndax sëñ Mouhamed bu la seetalee li ngay bañ li ngay xerñaar ci sa jëmm ak li nga xam ne mosoo ko xam ci sa jëmm ci kattanu yàlla ak mbaaxam dama la koy wax li nga xam ne ba nga juddoo ci sa biirum nday suur bi nga njëkk am ci sa biirum ci àdduna ba fa say at di toll ngay ñëw ci sëñ Mouhamed ci kattanu yàlla ak mbaaxam lépp lu ci xewoon mën naa la ko wax insha allahu taala léeg-léeg sëñ Cheikhouna damay seetal nit ba mu jàpp ne dama koo xam dëkk ak moom di jàkkaarloo ak moom te du loolu xam-xam la bu nekk ci man insha allahu taala seet réew mi ñu nekk kenn mënu ma ci ki ma gën a soxla nag ci seet mooy ki nga xam ne kenn mënu koo seetal ba mu gis ki nga xam ne gëmul dara kooku laa soxla ci kattanu yàlla ak mbaaxam insha allahu taala bu ñëwee ci man ci kattanu yàlla ak mbaxam ma leeral ko ay mbiram ba mu leer ci boppam insha allahu taala sëñ Cheikhouna lépp looy dugg buntu bi lépp looy dugg bépp mbir rek bala nga caa dugg médecin yaa ngi nii bala boo ci demee bala ñu laa defal dara faaw ñu xool sa yaram ak yooyu ñaan nag buntam mooy seet boo ñëwee ci sëñ Mouhamed donte boo ko waxee sa soxla sax balaa dugg ci sëñ yow di la ñaanal faaw mu seetal la xool say mbir xam sa lépp incha allah ci kattanu yàlla ak mbaaxam doo nga xam na muy fa muy jaar ak yow ba faj sa aajo incha allahu taala te fii aajo du fi ñëw mukk te fajiwul ci kattanu yàlla ak mbaaxam loolee sunu borom defal na ma ko te cëral na ma ko incha allah jërëjëf. macha allah sëriñ bi waaye itam am na si loo xam ne ndaw yi dañ koy bëgg jamono ji ndax wàllum tukki bi jamono ji ndaw yi bëgg nañ ko wàllum këyit day jafe si ñoom ndax këyit dafa nekk loo xam ne dafa lijjanti ko dafa jafe ci réew mi. sëñ Cheikhouna ñii aw ci gaal gi ak Nicaragua gi ci kàttanu yàlla ak mbaaxam buñ ma tàgg woon wala ñu xam ma wallaahi alxasim duñ aw ci Nicaragua ak ci gaal gi incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam man boo innee bu dee passeport ngay lijjanti passeport da nga am nga passeport ci kàttanu yàlla ak mbaaxam nga innil ma ko ngay lijjanti yi këyit wala ngay ñaan visa wala lu manti doon ci kan incha allahu taala bu ma ca defee la may def ci kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allahu taala boo demee dan lay may ci kàttanu yàlla ak mbaaxam sëñ Cheikhouna man sama lépp alquran la maa faral naa fi kitaabi min sayin sunu borom nee na alquran lépp loo ko yéen attan na ko te sama lépp alquranul karim la lépp lu may ñaan ci alquran laa koy ñaan ndax alquran ay lépp ci kattanu yàlla ak mbaaxam man mosumaa jëflanteeg nit ci wàllu ñaan ba aajo fajiwul insha allahu taala
ki yàlla namm aajoom nar a faju am na ñoo xam ne nag ku ñu gis danañ jàpp ne day dóor ndax dóorkat yi ak naxekat yi danoo bëri loolu ci réew mi ku ñu gis danañ jàpp ne ñooñu la wax dëgg yàlla waaye ku yàlla namm aajoom nar a faju ba suñu borom tàggat la ba nga ñëw ci Serigne Mohamed Diop borom xéewal incha allah ci kattanu yàlla ak mbaaxam sa aajo dina saafarawu incha allahu taala ci kattanu yàlla ak mbaaxam. macha allah Serigne Mohamed Diop borom xéewal moom na mu nekk koo xam ne du waxantu ndax saa bu nekk yàgg nañoo ñëw ci kër gi di waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy tolluwaay réew mi waaye itam mu ñuy jox ay njariñ yàgg nañoo wax lu bari loo xam ne dañ koy gis tey nag ñu ñëwaat fii waxtaan ak moom dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmee ko ci li nga xam ne moo di ray yu bari yi ba tàng lool ba xaw a mer sax Serigne bi xam naa laata ñu jeexal dañuy dugg ci li nga xam ne moo di wàllum néew kàttan ndax néew kàttan sonal nañu bari ndax bëgg nañu ba ñoo jóge fii balaa ñu jóge fii di ñibbiwaat nga baaxee ay njariñ yoo xam bu ñu eggee buñ ko lancé ñaan daal ñi nga xam ne ñooy seetaan daal danañ ci jariñu Serigne bi. sëñ Cheikhouna man dama bëri sëy yu may neexal daa bëri sëy yoo xam ne man maa koy neexal ci kàttanu yàlla ak mbaaxam léeg-léeg nit ñëw ne ma mënuma dara ci soxna si man li ma jaaxal nag mooy lu ñu ci ëpp ci ñi ñëw ci man di ma jàmbat néew kàttan ay xale la ñuy doon loolu lu ma jaaxal xale yoo xam ne ci 18 ans 19 ans 20 ans 22 ans la may léeg-léeg sax nit ñëw di la jàmbat néew kàttan te amul soxna wax dëgg yàlla sëñ Cheikhouna néew kàttan li ma lay jox boo xam nga man dara ak nga ñàkk man dara ci kattanu yàlla ak mbaaxam incha allahu taala li ma lay jox waxtu woo ko jëfandikoo dama lay tàggaleeg wàllum néew kattan dama lay tàggaleeg moom incha allahu taala te da ngay yàgg ca kaw soxna sa loolu da nga cay dem nu mu la neexee incha allahu taala ci kattanu yàlla ak mbaaxam sëñ Cheikhouna wàll woowu dama cee liggéeyal nit dem na ci sëriñ bu nekk aajoom noonu mënul faju incha allah bi mu ñëwee ci man ci kattanu yàlla ak mbaaxam la ma koy liggéeyal ba ma ko liggéeyale incha allah dafa xëy lam waxoon sama diggante ak moom jox na ma ko de waaye dafa xëy yónneewaat ma xéewal gu baree bari ne sëriñ bi maa la ko neexal nes tuuti jabar ja woo soxna sa woowaat ma ne ma sëriñ bi kat maa ngi lay sant di la gërëm wax dëgg yàlla ndax bànneex bi gën naa koo am ci sama néegu sëy dëgg yàlla loolu moom kenn mënu ma ci kàttanu yàlla ak mbaaxam jafe-jafe boobu képp koo xam ne am nga ko benn ngay dem te doo yàgg wala mënoo dara fi nga taxaw ngay taxaw incha allahu taala mënoo dem mënoo dikk ci kattanu yàlla ak mbaxam boo ñëwee ci sëñ Mohamed dina ko saafara ci nu mu gën a gaawee incha allahu taala ci kattanu yàlla ak mbaxam man nag maa ngi tàllal samay loxo ñëpp bu kenn rusa ñëw ci man faj aajoy doomu aadama yi ak taxawu doomu aadama yi képp moo ma yëkkati man sëñ Mohamed taalib bi sëñ Tuubaa la numu ma dara lépp sëñ Tuubaa faggul na ma ko te defal na ma ko te képp ku ñëw ci man di ma diis soxlaam wala mu may wax ay soxlaam incha allahu taala mënumaa jox loo xam ne mosuma ko am incha allahu taala lépp lu nit di ma ko indil fekk na ma toog ci am ko man taxawu doomu aadama yi ak lii tappale nekk ci internet bi sëriñ si di ko def dama xam ko teg ci sama bët te xamuñu dara xamuñu lu fanaanoo bi ak lu réere bi loolu képp ma metti loolu képp a tax may génn ci site internet yi waaye bokkul woon ci samay mbir faj aajooy doomu aadama yi saafara aajooy doomu aadama yi képp moo yëkkati sëñ Mohamed Diop borom xéewal jërëjëf sëñ Cheikhouna. macha allah sëriñ bi kàddu yi rafet na xam naa temps bi bëriwul te itam xam naa du fi ma nekk naan lii laay def ak laa lay def képp ku ko yittewoo rek mën nga kaa woo ci numéro yi affiché noonu ci barre écran bi sëriñ bi xam naa dañ lay bàyyi rek sa kàddu gu mujj loo ci bëgg a wax. ba tey ci wàllu ubbeeku ci wàllu wërsëg ki nga xam ne dafa tëju mënul am dara sëñ Cheikhouna commerçant yu ndaw yii nga xam ne dañuy jóg a jug di dem dama leen a soxla nanu ñëw ci man ma defal leen ubbeeku ci wàllu liggéey incha allahu taala ci kattanu yàlla ak mbaxam ki nga xam ne dafa tëju mënul am dara incha allahu taala bu ñëwee ci sëñ Mohamed dina la ubbi sa wàllu wërsëg ci kattanu yàlla ak mbaxam ba say xéewal dina gën a yokk incha allah ci kattanu yàlla ak mbaxam ki nga xam ne dafa yittewoo bayre man bayre du ma ko defal nit mukk te amoo kaaraange léeg-léeg nga gis nit ko am bayre loolu waaye bayre bi du ko jariñ dara ndax ënt kaaraange képp koo xam ne da nga yittewoo bayre boo ñëwee ci sëñ Mohamed ci kattanu yàlla ak mbaxam dina la defal bayre boo xam ne dafay ànd kaaraange te foo dem di nga saf nit ñi bëgg nit ñi ki nga xam ne dafa nekk ci place di liggéey bëgg am ab cër sa place ba bëgg nit ñi fonk ko bëgg ko loolu ci kattanu yàlla ak mbaxam mën naa koo dij sa place ba mbooleem chefam sax ku ko teg ca place ba bu ko fa bëggu a dijjati ci kattanu yàlla ak mbaxam du mën a nekk sëñ Cheikhouna man moodu yi dama leen soxla dama bëgg di faj seeni aajo ndax damaa am yéene ci ñoom ndax ñoom dañuy sonn ci àll bi lu nekk ñu koy def lanu bëgg mënuñu koo am nan ñëw ci man ma faj seen aajo ci kattanu yàlla ak mbaaxam moodu si nga xam ne dafa génn bàyyi soxnaam ndax léeg-léeg nga gis moodu boo xam ne dafay génn ñëw kat te gannaaw def fa 200 fan yële daam ko ma woo def fa 200 ñu woo ko ne ko soxna si am na doom kan moo jur doom ja moodu yi nan ñëw ma ñagal leen seen soxna yi ci kattanu yàlla ak mbaaxam ba nit képp koo xam ne dem na ci ñoom bëgg a mooy sax insha allahu taala ci kattanu yàlla ak mbaaxam kooku dootu ko defati te benn góor du ko mën a xool benn góor du ko mën a gis insha allahu taala ci kattanu yàlla ak mbaaxam nit ñi nag nan wut kaaraange jug ci seen bopp ndax kullukum raahi wa kullukum mas'ulun an raahiyatihi
loolu la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ni sàmm sa ëllëg yamal xam kenn ku ne dana la doon laaj dana la laaj naka nga doon sàmmee sa njaboot ëllëg te sàmm gi léegi ñag njaboot gi sa kër boo ko yoree wala sa tool boo ko yëgee di nga ko ñag sàmm ko ba lenn luy yàq du fa mën a nekk te jamono jii kat sàmm ñag njaboot gi dafa bokk ci wut leen ay ñaan suñ seexu naa képp koo xam ne taxaw na naan gëw ma sëriñ buy ñaanale barki sëñ Tuubaa dina ko réccu dama amoon xarit boo xam ne dama ko yéene ma ne ko li may defal nit ñi ñu sori ma loolu nga ñëw ma la koy defal gënal na ma loolu ndax lii ma gis ci yow gënul waaye wallaahi la xasim ku amoon teraanga la daan tedd loolu kenn ëpp ko woon barke waaye dem na ba xam ne 10 000 francs mënut a koo génn fii lay ñëw may faj aajom ma yëkkati xaalis di ko jox waaye ba ma ko taxawoo defaat ci moom ay bagage fa mu ne nii kenn ëpp ko teraanga kon nit ñi nañ jug seen bopp rëcc nag dana fekk jëf wees nañ jug ci seen bopp te wut kaaraange te jug ci seen bopp incha allah taala macha allah sëriñ bi dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëme ko ci tolluwaayu réew mi waaye itam li nga xam ne baaxee na ko askan wi xam naa képp ku ko yittoo mën nga xaw ci numéro yi nga xam ne mi ngi affiché noonu ci barre écran bi moom Serigne Mouhamed Diop borom xéwal man naa mbokk yi kon jox leen dig daje beneen incha allah ci beneen yoon jaa ngeen jëf